ni kii suma waat fonk naa kii suma ni su ma nekkee ci lamb yi nii ba xaw a kii rek ñëwaat parce que métier la am quoi lamb ji du métier sama kanam lay fas comme nii guy gi man la jaay champion foo jëm 3000 4000 5000 junni jeex na booy génn booy fayal lu jël ma yóbbu la jeex na ñëw waaw des fois nag ki laa ne ma guy gi nangam yërmande ma si loolu da ciy séew quoi ndax comme ci lamb ji laa nekk damay soxlay ñaan waaw da ciy séew parce que guddi gi dafa amat fanaan champion kii rek jigéen dina rafet trop nag waaye comme sama classe bi boo xamee ni nga bëgg rek nga def ci bàyyi des fois ñu la nañ dem jaral sama kër wala man maa lay yoral lii wala nga ñëw yàpp naa jigéen démb mënuma bool bàyyi ni ma ne ko luy bool mënuma man daal amul lu ma fayee bool bàyyi wax rek ma ne ko subhanallah xam nga après bi may wàcc noonu maa ngi naan siiw na kii wàcc ndax kii mën na maa créer problème champion bu toll ni guy gi yore taxi mu ne ko bool baa ngi nii kooku bu wàccee sax sant yàlla la li mu mën naa sant yàlla la daal ci moom. mais saa yu liggéey ba 7 heures wala 8 heures bu ma nekkee ci combat sax damay taxi amul amoo loolu. waaw ay heure la souvent samedi dimanche wala dimanche bi ma ko liggéey mën naa taxi souvent bu mu nekkul ci combat damay taxi rek entraîné guddi parce que man sama entraînement yu bëri 3 heures de matin guddi gi laa entraîné guddi gi laa def xam nga boo lekkee plat ba mu jeex nga mën a jóg. dugg Dakar lekkee kii rek tudd rek lii laa dugg Dakar lekkee tudd loolu sama waay la bëggoon ma ne benn 2 minutes mu dal ko ñu doon amul paa ay sa waay yooyu amu fi de non xam nga rek may sedd yow billahi non d'accord sama gars yi mais xoolal ay nelaw instant moom fi dool ni yaram yi moo kalaake xam nga kalaake tas. salaamaaleykum man la Modou Ndiaye guy gi maa ngi lay laaj lu tax Lac de Guiers 2 su daanee nga kontaan sa relation yéen ñaar laay laaj lan la. Lac su ma njëkkee gis li ma njëkk wax mooy direct wala mu gis mu dóor ma gauche droite xam nga mu ñëw daw yéen a ko mu arrière parce que affaire yooyu xam nga Lac mën naan ndox jox ma mën naan ndox jox ko
mën naa jël dàllam faral ko sama kër ma jël fi daan faral ko te mbir bu lay def loolu wóolu na la Lat moom man naka jekk dama doon xool ci moom man Sakho Dior mooy sama idole mais man Lat dama doon xool ci moom parce que buy wax ku jara bàyyi xel la ci waxam dafa am fulla quoi ci waxam man dama daan bàyyi xel ci moom. waaw Lac de Guiers Balla Gaye Sakho Dior ñun ñëpp samay doomu ndey lañ Balla Gaye day mbër boo xam ne nii maa ngi moom dañoo nekk géejawaay gaa benn sens sax bi may doog a débuté doon na ñoddi Sarr sama côté ma ñoddi Sarr ci korom ñu féewaloo mais nag dañoo dem ba xam ne nii man moom keneen te ñu nekk géejawaay buñ doxaloo rek duñ doxal géejawaay quoi ñu dem ba ci biir Baama Ndiaye sama gaan sama doomu nday jubale ñu nekk benn mu dem ba Balla sama combat da koy jaral lépp Balla su ma duggee seen kër yaayam moo njëkk a kontaan yaayam du ñëpp Salif rakam noonu buri noonu su ma duggee seen kër mën naa ne dañuy bëree dañuy lu leen la ñuy def maag moom ay doomu ndey lañ amuñu ne bënte damay bëre sax mu ñëw jàpp ci dama kii jàpp ci yëpp ci côté yëpp tout ça waaye li ma duggee ci laam mooy ci oto yi laa nekkoon doon daw 508 Dakar Touba 4 heures laa xëy arrivé 7 heures jóge fi ñëw une heure dama fekk ma gars yi kër gi raxas dem Colobane ñëpp benn tour ñëw gaare jeex na mooy topp Sakho Dior mbapat bu mu nem mbapat Sakho Dior du bëri wéy séeréer sax laa ko toog mu ñuul kukk di tax benn pitaaw waaw mais du ma la wax naan kii man moom faa ma mel ni comme kii su ma romb damay làqatu quoi mu romb ma kontaan dem dama daan topp ba 4 heures taal sama war a dem liggéey benn bis ma ñëw géej di bërëntu di yanantu noonu benn bis ma dem ba mu ñuy guddi gi ñuy bëri ji mbapat rek mu ne ma sëfoor ma ñëw mu ne ma boo demee fee ni ngay bëre bi mbapat bi di nga am dara de ma ne ko bari non mu ne ma ñëw rek ma ñëw ci mu jël ngemb boobu école lañ yoroon waxoon ma écrit dajale ngemb yi ci benn saak ñu jël benn ngemb xew xul ñu jox ma ko wallaahi buñ ko gindee tuuti ma daanu ma leen maa doon li muy mbër kay Sakho Dior jox ma ko ma ara jaal mbaay maa ngi ko fàttaliku ma takk ko di bëree gaay mu yanu fii muy daan fii ba mu bëreeg Elton demi final léegi non final jël ci la bëreeg demi final bu la Elton final man ma bëreeg demi final karam tëdd na mënatuma dem boobu amu entraînement léegi ñu ni boo crampo dañuy jox kenn victoire da ngaa ragal rek ma xabtalu takk tànk bu mu dëgër ak xot sama semaine ma takk ko jàpp waaye yanu ko dóor ko ci bant bi mu gaañu affaire yooyu gars yi kii ni moom daf la affaire yooyu tour bi dem su ma rombee gars yi noonu kii moo fi yenoon waa ji démb su ma ñëwaatee entraînement su ma jàppee kenn def erreur Sakho Dior jàpp ci sama loxo ne ma nii ngay def wala nii ak nii su may bëree moom damay tël sama tànk yi daanaan takk ay band dama naan tël ba sama tànk yi xonq mais léegi dem naa ba sant yàlla mënatuma tël kon léegi man koo uma fayam quoi ñi métier yi ma def bëri na ma def naa tailleur def naa mécanicien jaay naa koko def naa mécanicien dem naa def li gars yi di def ni ay mango yi di ko jaay nii yëpp def naa ambulant daal waa Sénégal non Sénégal moom dafa daan buuju quoi doon ñëw jël sama kii di buuju devant ni ma jaar maire 100 dagg la ko dem. asalaamaaleykum man la Fallou Diaw guy gi man maa lay laaj lan moo tax amagoo jabar ba léegi quoi. yàlla tere le 10 mois 86 on a des jeunes jabar laaloo ci kanam ay des na. non booy moom mënul ñàkk gis nga ma waxal leen suñu borom moo ni góor ak jigéen da koo tudd caaras kon loolu force la liquide la boo xam ne kenn mënul dem bàyyi sa morom suukar ndox boo jaxase la soo mënul séparer suukar wala ndox mi kon mënul séparer góor ak jigéen mais attends da ngay fekk ñun li ñuy dund da ngay am benn xale boo xam ne bëgg nga ko mu bëgg la ngay wax ak moom di waxtaan ak moom mu la naan demal entraîné ji defal li nga ni xam ne kii bëgg na sa avenir bis boo demee ba am li nga bëgg nga takk ko ñu xam ne kii nga bëgg ci yam ko man moom du ma wax sax mais ñëpp xam nañ ma loolu su ma fa te ñëpp xam nañ tamit du ma dund loolu waaw man xam nga loolu. da nga mës a nekk équipe nationale. waaw maa ngi équipe nationale defoon naa ko maa ngi Pagala en 2000 waaw nekkoon naa fa waaw. ban médaille nga fa mës a am. non mujjuma dem parce que dañ doon wax man dañ may wàññi médecin bi xëy di ma wàññi jox ma benn salade